salaamaaleykum waa Bargny ba tey Z Ambulant maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm nee na ma la nag mënta ñàkk ma wax comme mu ngi noo dal chaque année xam naa du ñàkk après ñoom ñu defar ab délégation rek ñu wax ñu oto dugaat bi Bargny Géej wiiw ziar delluwaat comme loolu lay tàmm comme Bargny Géej mu ngaa géej gi dugg na si dëkk bi man nag maa ngi jàkkaarloo tali bi xam te ne moo jëm route nationale jàpp Bargny Géej oto yaa ngi nii gis nga tali bi ni mu mel si ndox yi amul fa mu jaar ndox yi teg na waxoon na ma la si commencement ne Bargny Géej il faut ñu futtali canal di ndox yi la dem la ñëw léegi nag noonu am nañu problème boo xam te ne moo amuñu ñoonu futtali nuyu canal léegi nag ndox mi si digg tali bi fi ne nii lii rek ala canal boo xam ne ndox mi dafa war a mën a jaar fii mën a dem fi ne nag ndox mi amul fa mu jaar comme ñii si géej na ngay raw ñii si kaw dëkk bi nag instant yi nag ndox mi ñoom laa attaqué te tey moo la deuxième taw xama troisième taw si Bargny lii nag ba nu ko ndaree seetaan xaw ma fan la ñu jëm gars yi waxuma kenn attaqué wu ma kenn mais dama ne ba nu toogee la seetaan gars yi di neenu rey noonu jóg si dëkk bi xool dëkk bi ni mu mel xool dëkk bi fi mu ñëw xool dëkk bi instant yi ni mu mel xool oto yi nee taxaw xool oto yi fan lay war a mën a jaar ndox mi ni mu taxawee nii ñaa neex géej moom man waxatuma ñaa neex géej ndax amatul la ma wax daaw fii la ma neex la kaas ñu andil ñu ab ceeb diwluñ te ceeb diwluñ taxu noo jóg bàyyi ceeb diwluñ ay man lay ndaw Bargny Géej du daara ala ay kër solo ñoo loolu yéen a nga am problème de loolu mooy ma première vidéo dama wax nii rek bàyyi leen ba si kanam ren dina wax ba ma gimmee gin ab bombo din la diig danu dina diig tey nag kenn du wax mais danoo wax lii daa war a ma nekk lii war naa ma ne xool li moo lii biir dëkk bi la waxuma géej de biir dëkk bi la ma neex nii man Z Ambulant biir dëkk bi la ma ne néew ma géej ñii nekk géej fa la jëm xool oto bi la ñëw xool oto bi mu ngi xuus xollin ko noonu la ma ne diig lii lan la xoolin si digg dëkk bi xoolin place liggéey kaay xoolin Bargny Géej moo nekk nii Bargny Géej moo nekk nii ala ay taw ya ndaw nii de da la wis nii rek de tawagul de xool oto bi gis ay waay suñu duus ba màpp na suñu kër gaa ngi yàqu de ay waay waañ ba dem na tey ñoo ngi gisandoo tey mooy le 12 gis ngeen géej gi li muy def fii Bargny Géej ñoo ngi gisandoo tey mooy le 12 waaw Tefess TV moo ñëwaat fii nii Bargny Géej gis ngeen affaire bi mel gis ngeen affaire ba léegi bàyyiwul léegi gaa ngi dóor ba léegi waaw c'est 11h moins maa ngi nii si barrage su Ndem barrage su Ndioufène laa nekk nii gis ngeen lu Ndem ni muy def gis ngeen loolu ñu lay doole si barrage bi kon gars yi ñoo gisandoo barrage bi xam ne fii moom la fi Ibrahima Diop def gis ngeen gannaaw bi mu koy def gis ngeen da gisandoo gis affaire bi mu koy def xam lii moom lu grave la barrage bu fi newul woon moom kenn du ko wax kon tamit day jàlle loolu da ngeen gis ni day jàlle dem ba jàkka ja day jàlle nii gis ngeen mu ngeen def seconde rek saa yi moom muy loolu waaw mooy gisandoo affaire bi waaw